ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi am mbégte kontaante bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb ku ne yëg na bis bu mag bi nga xamante ni mooy am le 4 août si Tëngéej stade Ngalandou Diouf muy deuxième journée Rio Events nee naa la seen première journée dañoo ñëw tëj stade bi rap muy ñetti doomu pendanaar yi di ñetti jigéen yoo xamante ni ay jàmbaaru fàq dëdd lañ waaye weetuñu si ñu ngi ci ànd ak seen góor muy Mame Niang di monument Tëngéej Mame Niang di monument Rufisque nekk nit koo xamante ni mi ngi yokk làmb Tëngéej kon dañ koy ñaanal na ko làmb gën a bàyyi xel waaye tey dañoo woo ñaari mbër yi nga xamante ni tey ay champion lañ ndax nee naa la boo nee ngeer bu zap man dama koy faral di woowee borom ñetti génération yi dafa bërek ay magam bërek ay maroomam tey muy bërek ay rakam yaakaar naa ni bis mënul rëy ci moom ndax tàkkusaan bu nekk am na ko lu jëm ci wàllu làmb yàgga kontaan nag ay champion buñ ci tuddee Eumeu Sène rek yaakaar naa ni doy na muy maye sens nag waaye nee na ma Ndiaga Star du xale yëpp laay may sens faaw nga prouver lamb xam la nga def ay jaloore ma doog laa may sens ndax sama carrière sax moo ko damaa dem ba toll fii àdduna di ma bàyyi xel waaye kan la ko Rio Events booleel looloo jar a laaj Omar ñu boole ko Karbala borom Tëngéej borom Rufisque moom it 2 ans yi ñu génn si ginnaaw mu bokk ci xale yi gën a fees lu jëm ci wàllu lamb Karbala toj arène nationale Tëngéej dafa dem ba pour ñu tegal ko fi problème la ndax stade bi day muslu ci moom gars yi na xale bi xajatu fi ñu koy yóbbu arène nationale muy wane ay boppam di bëre ay combat spécial di bëre ay grand combat ba tey lamb boole ko ki nga xamante ni mooy magam di ngeer waaye nee naa la ngeer du magub kenn de déedéet ndax am na xale yoo xam daf leen a jàpp noggatu leen waaye Karbala mi nee na ma mag mu nekk ci lamb damaa aay ci moom ngeer ne ko du ma mag de dama leen a njëkk a bëre jiitu leen ci lamb Karbala ni ko ës bu dëgër tey woo ko mu di def effet tey moom moo ci nekk ndax keroog bañ leen di présenté sa kër yow nombre yaakaar naa ni wax nañ wax boo xamante ni sponsor yi tax nañu daw ñëw tey boo xoolee sponsor yi fi nekk communication boobu tax nañu daw ñëw parce que visibilité lañ bëgg ak lamb coow ak lamb jànk te lii lamb jànk la parce que ngeer dafa ni dafa am lu mu bëgg a jëlaat ci lamb lan moo ko koy may mu duma Karbala mi daan ko ak manière Karbala ne tey dafa am fu ma bëgg a percer ci lamb sama xel yëpp ci ñi nga xam dañoo nekk ci kaw lañ nekk lan moo ko koy may mu bëreeg ngeer ndax ngeer dafa am champion yoo xamante ni jot naa bëreeg ñoom tey boo percé si ngeer lamb dootu la bañ daf lay nangul ba faaw waaye tey ñetti doomu pendanaar yi daf ci am koo xamante ni moom moo leen fi teewal muy nombar gàkku borom doo fay seen moom it ndeysaan tabar fa kàlla masha Allah lu mu ñëwut baaxul li may faral di wax naan ku bañ a def yaramu neen yow lay seet si waaye temps yi daf maa xooj bàyyi ma ci biir ndax fi mu nekk nii gis nga ko damaa rafle Omar li yoroon ci armoire bi yëpp daal dinay jeex mu am sponsor boo xamante ni tamit bokk na ci ñëw toog yaakaar naa ni ñoom ñoo ma ko gën a xam dinañ ma ko présenté waaye di jaajëfal sponsor yi nga xamante ni ñëw nañ jàppale Rio Events ndax le 4 août fële ca Tëngéej stade Ngalandou Diouf événement la maam Kumba Lamba dina ñëw lëg Daawur Mbay dina ñëw dina am Gumbe dina am Ndaw Rabin dina am Dagasa ndoo fay seen looy nuyoo waa Ndiaga di defaat nuyoo rek di la wax asalaamaaleykum di dalal suñu champion yi toog di ko njëkkee si Karbala moom kon moo dëkk Tëngéej di dalal aussi Nguer bu Zap borom Dakar di leen ñaanal wér ak wérle ñu fekkee bés bi incha allahu rabbi dem si jom ak fulla ak fayda di nuyu aussi ki sama wet muy sama sœur Mariama muy sama xarit mooy borom Adams Events moom nga xamante ne mooy traiteur mag bi ci dàngu lébu gi gëm boppam moo tax tey lu waa ji tudd lu nekk il faut mu woo ko ci kon ñoo ngi koy ñaanal si yoon bi mu jum si yàlla si yàlla may wér lafal ko si cat ndax xam na ne ñeme na te fi mu jëm ragalu fa ñu ngi koy dalal jàmm di ko ñaanal kon ni Nassour def ba tax instant yi di signé moom buñ ko ëpp du sax ñëw nee na parce que Rio Events da ko yóbbu foo xam ne yeggu fa woon muy Nassour voyage ñëpp xam na ne suñ première édition moom moo ko couvriroon moo ne ko sponsor leader bi mais yàlla may na ko fa bunt boo xam ne macha allah ñu ngi koy ñaanal Mariama mi di ko ñaanal bépp sponsor bu fi nekk di ñaanal ñëpp jàmm di ko dalal jàmm moom Mariama borom décor yu rafet yi togg yu neex yi bu baaxee moom la bu rafetee moom la. ñu ngi koy dalal jàmm Mariama. mais secret bi lan la di nuyu Omar aussi. waaw bu passage sama secrétaire général sama xarit sama rakk. di nuyu ñaaw. moom mi nga xam mooy laam monument bu Tëngéej macha allah kenn gënu ko si ñun. Rio Events Ayta Diagne Adja Ayta Diagne. ñëpp xam nañ ne Ayta bu fi nekkee man du ma sax jege. Ayta ak Ayda. waaw ak Ayda mais dafa jógee màkk mu war a xaar quelque temps pour génn. ñu koy ñaanal kàll gi yàlla na ko rappal ko ak jàmm ak ñun ñëpp si barke Seydina Muhammad di nuyu ñëpp. mais secret bi lan la ndax jour bi ñuy njëkk a présenté ñaari champion yi sa biir kër la woon boobu sponsor yi ñëwaguñ mais ñu gis affiche bi di daw bis yi di gën a jege sponsor yi ñëw gën a wuy si ban stratégie ngeen teg ba sponsor yi ñëw te yaakaar naa am nañu des te war nañ mën a ñëw. dëgg la Ndiaga ñu lay remercier aussi si question bi nga questionné bu ñu neex la dañoo xam ne fi ñu jëm ragaluñ fa te ñeme nañ ko
mbëri tamit ñëw jàpp si rôle bu am importance parce que koro ba Karbala waxee ngeer wax dañu xëy rek sponsor yi oote ku su ma ni Catalina ne bés bi kenn du ko ci man muy borom Tampico borom King Mama yaa sécurité moo nekk ni suñu wet nekkoon lutteur xam ne dëkk bi ñàkk na sécurité mu defar benn formation ñëw formé waaw muy Malia Holding sécurité lépp luy cérémonie fii ci Tëngéej moom moo koy couvrir ak ay nitam képp ku soxla sécurité si lépp lu mu mënti doon boo ko oowee day ñëw taxaw te xale la te moom nga ci làmb ji di ko ñaanal Nafsul Voyage aussi dañ koy waxaat rek jarul sax ñu koy wax parce que dañoo signé pacte nee na indéterminé la saa buñ ko soxlaa dina ñëw moo tax yeblewul sa représentant nee na buñ ko waxalee rek moom mel ni ne mu ngi fi di ko ñaanal aussi jàmm gis naa fi tamit Barxam Céramique waaw Barxam muy suñu rakk Boubacar Niang muy jàmbaar nekk entrepreneur bu ndaw di góorgóorlu yàlla di ko suturaal mu ubbi kéem bu mag di jaay ay karom fii bu karo baaxee rek buuba la te da lay karoleel jaay la karo par yóbbu la ku la karoleel kon kooku moom aussi ñu ngi koy dalal jàmm si Rio Events di ko wax rek li fépp ñëpp jaar yàlla na fa jaar yàlla na yëfam jaare fii lépp tàkk ak képp koo xam ne bëgg nga ñëw ànd ak Rio Events liggéey ndax ñun ay jigéen nañ te ragaluñu fi ñu jëm moo nañ jël suñu xaalis ñu dem jëndee ko or wala ñu bokk si natt yi wala ñu dem si voyage mais dañoo bàyyi lépp pour jàppale suñuy xale kon Tëngéej nag dafa am ay mbër yu bëri te amuñu ku leen jàppale mu rafle promotrice ak promoteur ñu takk booloo ne pourquoi pas jàppale xale yi ba passé dafa fekk xale yi di mbëkki ñii di dee suñu mbokk yi suñu rakk yi suñu doom yi mais bi ñu taxawee waxtaan ak ñoom ñu dégguñu ci kàddu ñëpp a vocal ñaaw ne dañuy bëgg a ñibbisee pour bokk ci Rio Events bi di bëre ndax xam nañ ne tant que ñu ngi fi ñun xale yëpp dañuy bëre incha allah bëggatuñu daal kenn am licence te doo bëri renouveler di fay sa xaalis te doo bëri bëgg nañ daal mbër mu entraîné ku ne ñëw def sa palmarès te Rio Events tant que yaa ngi entraîné am fulla am jom am fayda am discipline dañuy ànd ak yow ndax ay jigéen nañ ko xool journée bi ñu am korok mu fees del te zéro violence am fa kon ñun ñoo ko liggéey mais ñoom jàppale nañu si kon nag di leen oowaat si la 4 incha allah di leen wax ne bii passé dañ leen ko xawoon may mais bii dañuy ñamali wala woon bii mooy musali bi incha allah ana parité nit ñëpp a ñëw am nañ mbëri am doole am tëgg nañ 10 combats 20 lutteurs am 5 drapeaux di ñaanal aussi borom drapeau yi yàlla may leen wér ak wérle parce que moo nañ bañ mais bañ dem sax ñoom ñu su bëri ñooñu oo ne jox lañu drapeau parce que dañu bëgg a feeñ ci bésu Rio Events kon ñun dañ leen remercier yéen ñëpp mais ñoom nañ ñu xaar ndax remise de drapeau yi dinañ ko def signature contrat yi aussi dinañ ko def parce que lépp luy programme ci lu jëm ci wàllu événement bi Rio Events tamit yaakaar naa du ci bàyyi dara ndax Omar nee na ma li ngeen defoon bii passé lu ko raw mi ngi waaj a ñëw incha allah parce que ku mel ni Omar boo ko amee sa wet mu lay dee ñun xam nga nee nañ ku ragal rek ku ñeme dañ laa dee dëgg la waaye Omar ñëpp xam nañ ne moo chargé communication au mairie de Nord monsieur Assane Kassé kon bu ñëwee suñu wet duñu dee dinañ ñeme ñun ñeme ñu woon te micro di wax ci écran nii mais à chaque fois dañuy poussé ne man ngeen ko jéem leen ko di ngeen dem kon ñu ngi koy remercier au passage di ko ñaanal xale la te mu ngi ci yoonam maam Thierno mooy suñu trésorier lekk suñu xaalis ay jigéen nañ ñëpp xam ne jigéen daa bëgg xaalis waaye 100 francs du réer macha allah ñu ngi koy ñaan ñoom tamit ñu ay xale yu set loxo moo tax ñu jël leen teg leen suñu wet ak képp koo xam ne yaa ngi ci structure Rio Events ñu ngi lay ñaanal buñ nañ ñu xaar nag ci leneen ak leneen parce que bu saison bi tëjee dañuy nekk kon Events la dañuy nekk ci leneen ak leneen dañuy tëgg ci kii neex yi ku show ñu show ku yóbbu stade ñu yóbbu stade ku yóbbu feneen yóbbu feneen nañu xaar feneen tamit ku mel ni Kanji production ETDR moom nga xam ne nee naa la yoral sa terrain rek mu rasé mu tabaxal la ko rez-de-chaussée ba collox njollu ba na nga ko bëggee waaw ETDR dama siy sawar taxawu bis bi dama siy sawar njaga parce que ETDR ma dama am terrain ma am problème mu tabax loolu moo ko indi si sponsoring bi ma waxtaan ak moom mu accordel ma ko instant yi dalee naa ba pare bientôt xam naa bu ñuy defaat jeex na bu ñuy defaat incha allah signature sama kër lay nekk te moom moo ko tabax kon ñu ngi koy ñaanal moom tamit li muy dugg nii yàlla may ko si ndam am nañ sax ndam macha allah ndax jàmbaar la si fii te xale la mais ñu ngi koy ñaanal mu gën a jëm si kanam à travers Rio Events mais gis naa tamit ñaari ménagères yoo xam ni vraiment ay jàmbaar lañ ku mel ni Matar Ndiaye gis naa ba Rio Events taxee ba léegi daf ci dox ay jéego ànd seek Mam Ñaaw léeg-léeg Mam Ñaaw ne ma njaga mun naa def distance du ma fi nekk mais lu ci bëri Matar Ndiaye moo koy lijjanti ci nu mu gën a oyofee seen relation ak moom waa njaga ya nga sax xami sama lanc Matar Ndiaye fa laa bëggoon tëjee dëgg la moom dañuy nemmee ko ñun en tant que sœur waxuma la sa Rio Events fu ñu ko soxlaawee mu ngi près de nous mooy coordonné mbëri mooy fay parfois sax ñu ne ko Matar ab suñu xaalis bi ñu war a déposé CNG manqué na mënuma amul problème ñëw leen te buñ demee mu gérer lépp
moom tamit ñu ngi koy ñaanal. vraiment teg na loxo Rio Events bu baax a baax a baax. même ñun ñi teg nañu loxo kon nag ñu ngi koy ñaanal jàmm rek di ñaanal ñaaw encore ménager nag yombal na seen bëri aussi yombal nañ affaire yi bu fekkoon kuñ dem mu sox diise day diis si ñun mais ñoom ñoo ko oyofal ba mu oyof bañ ñeme. di ñaanal ñëpp jàmm rek. wax li si géem li si kii bi yëpp xar mi yëpp xaju si cin li. di wax gars yi ñu jël ñëw tamit seen wàll en attendant à bientôt. waaw léegi fi may tëjee yow ñu ñëw ci Adams moom mi nga xamante ni mooy sponsor bu wóor bi. dëgg la ñaari mbëri. waaw surtout Nguer. ndax Nguer nee na ma lamb ji bu ñu ko doon tëgg kër Karbala. pare naa pour ñëw. te gis nañ contrat yi mu am ak Rio Events yëpp. daf koy respecté. fépp foo leen ko woo rawatina biir Tëngéej. dafay ñëw ndax bëri na mbëri yoo xam boo leen nee Tëngéej. ñuy xel ñaar wala dara lii dafay wane ni lamb da ngay fekki rek mbaa ñu fekki la. dëgg la. lan ngay wax ci ñaari mbëri seen yar ak seen teggin ba fu ñu leen woo ñu ñëw. waaw ñoo ma tax a ñeme man bi ma génnee sànq gis si biti damaa xaw a ralentir mais ñoom dama gis si ñoom discipline ak yar ñi ñu àndal aussi ñoo ngi ne tekk kon soow bu ñu wayal kon ñoom la ñuy remercier di leen ñaanal ñoom tamit que ni li ñu wane nii moo tax ñu ñeme leen yàlla na leen yàlla may wér ak wérle mais nag discipline bi dañuy am fii rek jour làmb ji bu mu yomb de. bu Nguer may dara ak bu Karbala may dara ndax man faruma fen ki gagné daal laa faral ak ki am fulare ak ki déggal boppam nag ku si gagné dama lay tëggaatal du ma si xaar dara wax dama ko bett muy naan tampiko ba nelawul foofu dama ciy def ko après laa koy siwal dëgg la ñoom ñaar nag kenn la ci waaw parce que tampiko mooy bu wóor bi ki ka siy naan moom topp ko rek doo juum de da ngay am énergie kese ngay am da ko am force rek yaa gagné incha allah jërëjëf Aïcha ñu ñëw ci Adams waaw Adams tamit di ko waxaat rek bienvenue di ko dalal jàmm muy xale bu am jom ñu dëkk fi maa moom ñoo jàkkaarloo gisuma dara ñàkk fayda ci moom gëm boppam kon man balaa fajar lay ñëw guddi lay tëddi yàlla baax na yàlla na ko yàlla defal jàmm lu bu lekk neexee rek moom la liñ fi lekkee sànq ba tey lépp délicieusam la kon ñu ngi koy ñaanal jàmm di ko demee joxal ma ko ñu waxtaan ak moom Adams moom it ci sponsor leader yu Rio Events la bokk. salaamaaleykum wa rahmatulah. xaaral ñu ñëw xaaral ñu ñëw waaw. xaaral ñu ñëw Adams yow faaw ñu dugal la. Aïcha ba tey ñu présenté leen kenn koo xamante ni tey dafa teew ndax sponsor yi jàpp ci bis bi ñëpp bari nañ am na ñu jot a wax ba jàll am na ñoo xamante ni yónnee nañ waaye Adams ñëw jàpp ci bis bi nga xamante ni nee naa la ku ci dugal sa loxo doo ko réccu muy le 4 août bis bu mag di histoire lu jëm ci wàllu làmb muy xewee ci Tëngéej stade Ngalandou Diouf nga xam ni champion bu nekk yàgg na fee bëree champion bu nekk yàgg na fee génn nga ñëw dooleel ñi nga xamante ni tey say mag lan di jigéen comme yow te ku ne xam na ni jigéen jàmbaar la ku ne xam na ni jigéen lépp lu góor di def fi mu nekk nii jigéen mi ngi ciy dugal loxoom Adams làmb dañ doon xool Ndeye Ndiaye Tyson moo doon ñëw di marqué drapeau jigéen ñi tey gisatuñ ko ñu gis tey Rio Events ñëw ne Ndeye Ndiaye Tyson lépp lu mu fi bàyyiwoon ci làmb dañuy ñëw continuer ko ndax jigéen mooy mbokkam te jigéen mooy xaritam bis bi xeeboo ko nga ñëw dugal ci sa dërëm ak sa ñaar dërëm ñëw fexee jàppale leen pour sponsoriser leen parce que combat bi combat bu mag la combat bi boo ko yóbboon arène nationale dafay fees ñu ne balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk te bonaa nga naan fukk ñaata da nga naan benn ñaata ñu ne biir Tëngéej lañ koy tàmbalee ndax alak lébu maa ngi lay nuyu nga nuyoog mbokk àdduna ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw maa ngi lay fay di nuyu waa Tëngéej lépp di wax ne man lépp lu waa Tëngéej ne maa ngi si ndax doomu Tëngéej laa donc tey dama am mbégte le fait que ma toog fii ak Rio Events war a nekk seen sponsor donc maa ngi am mbégte bu baax si loolu di gërëm di nuyu donc suñu champion yi muy Nguer ak Karbala di leen ñaanal incha allah rabbi yàlla may ñu dem si jour bi ak jàmm salaam ñu bëri ko si jàmm. waaw Adams Events nag moo nekk nii. ñu ngi yëngatu si wàllu décoration cérémonie ak service traiteur partout au Sénégal foo ñu woo ñu defal la décoration bu baax defal la service traiteur bu jaar yoon. donc numéro bi di 77 597 90 45. donc di kontaan nag si Rio Events di leen wax ne à partir d'aujourd'hui incha allah rabbi seen lépp maa ngi ci biir. mais di gërëm sama mag ji di ndomb comme ni nga ko waxee man li tax mu neex ma soo amee jom danga may neex rawatina nga doon jigéen moom jom gi muy wax si man mu ngi si moom macha allah fajar lay ñëw balaa moo tëdd moom tamit guddi nekk si liggéeyam boolew ka dara. donc jigéen buy jàmbaar di góorgóorlu man maa ngi sa ginnaaw donc lii maa ngi ci biir di remercier suñu yeneen sponsor yëpp merci. en tout cas muy lu am solo mais service traiteur bi nga xamante ni wax nga ko dañoo bëgg nga gën ko faram fàcce la ci olof ndax dafa am ñoo xamante ni mun nañ bañ a comprendre loolu nga gën ko leeral ndax lépp loo yëngu nit ñi gën koo mën a bàyyi xel mun nga gën a tojal foofu bu baax a baax. waaw service traiteur bi mooy tey yow mën nga am sa ngénte su mu ñëw
géréel ma laax bi géréel ma añ bi géréel ma njogonal bi ñu ñëw géréel la lépp toggal la ko boo bëggee ñu togg suñu kër indi ko soo bëggee ñu ñëw fajar si yow toggal la lépp à chaud yakkal la ko à chaud defal la service séddaaleel la ko ñëpp ba ñëpp kontaan donc boo amee mariage aussi ñu defal la noonu nga am nganale ñu defal la noonu boo amee diine lépp loo am ñu defal la ko ba mu baax donc Adams Events décoration lay def ak service traiteur en même temps aussi dañuy def location ay matériel supposons comme table et tout yooyu dañ koy louer ay 16 ay table ay 16 table 16 yooyu yëpp dañ koy louer waaw en même temps aussi décoration intérieure dañ koy def dañuy def décoration intérieure comme supposons nga am sa kër nii nga ñëw ne Adams su xoolal sama kër gi lan moo fi jekk donc su ma xoolee sa saal rek ma xool lan laa fi war a mën a décorer ma décorer la ko ba mu rafet waaw proposé la waaw wala sa jëkkër dem nga bëgg a def sa diine yàq sa jëkkër lépp ñun ñu ngi si biir ñu defar la accompagner la ñu ngi fi daal pour yànjal lépp mais en même temps gunge jigéen ñi accompagner leen même si ay services de conseil si ménage et tout lépp la Adams Events def si wàllu boobu waaw en tout cas yaa ngi wax lu am solo ndax xam nga ñaari mbër yi fi toog dañoo bëgg lekk macha allah bi nga waxee wàllum lekk rek ñoom ñaar ku ci nekk mi ngi muuñ te loolu tamit dafa nekk loo xamante ni dafa bokk ci àdduna mais seen direction fan la tey ndax des fois nit woo leen wala mu bëgg a ñëw seen fekki leen fenn fan nan lay def ba yegg si yéen waaw ku bëgg a ñëw Dangu Nord lañ nekk lébu gi foofu mooy suñu siège donc boo ñëwee Dangu Nord lébu gi avant jàkk ji rek incha allah rabbi dig ñu gis foofu mooy siège Adams Events waaw bu fekkee lamb ji ban taxawaay ngeen ciy waaj jouru lamb ji waaw jouru lamb ji moom incha allah rabbi dinañ si am taxawaay bu mucc ay comme li nga waxee nee nga ñaari mbër yi dañoo bëgg a lekk de kon foofu rek dina ne wàllu pâtisserie bi yëpp dina ñëw waaw dañuy def pâtisserie donc neem pizza yëpp daal muy si biir incha allah waaw même jouru lamb ji tamit ñi nga xam ne dañoo teel a ñëw di xiif ak yooyu yëpp mën nañ leen xaar tamit waaw mën nañu xaar si lépp incha allah donc ñu ngi leen di jox daal rendez-vous le 4 te xam ne dara du yomb jour baa incha allah en tout cas dañ lay jaajëfal ndax tamit di la gën a féliciter ci acte bi nga def ñëw jàppale say jigéen jàppale tamit say xarit jàppale tamit waa dëkk bi parce que li nga def ni tamit lu rëy la waaye tamit lenn dinaa la sàcc wax la ko Wario Events lépp lu nit di jaay mbaa bëgg mu fees soo ñëwee indi ko fa àdduna dinañ ko bàyyi xel parce que ñaari mbër yi ñu tëgg ñoom ñoo toll noonu ñaar ñii amateurs yi dañ leen di bàyyi xel ñaar ñii fépp fu ñu dugg moo xam ci télévision moo xam ci réseaux sociaux yi nit ñi dañ leen di topp di leen bàyyi xel kon am naa yaakaar boo doon jaay fukk jàppal ni ñaar fukk war naa mën a nekk à travers tey sponsor bi nga xamante ni def nga ko sa digganteeg Wario Events waaye xamal nga ni ma tamit yéen a bokk ndey yéen a bokk baay dafay dem sax ba wàllu sponsor bi leen boole jàppalante ndax jàppal ko gis daam ko ci war a jàpp kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay jàppale ndax écriture boo ko taxawee du yow kese am na ñoo xamante ni ñoo nekk sa càmmoñ am ñoo xam ñoo nekk sa ndeyjoor ñu bàyyi la nga tàggatoo te nuyu leen waaw donc di gërëm équipe bu Adams Events yëpp parce que macha allah équipe la donc nii rek si décoration laa jóge nii di waajal guddi dem dindiwaat li ma décoré woon donc amuñu dañuy suba ngoon ñu ngi si liggéey bi te duñu wax benn yoon sonn naa muy ñu jàmbaare maa ngi leen di remercier bu baax ku si ne fa nga toog par équipe la am na ba Touba moo tax li tax ma ne décoration cérémonie partout au Sénégal donc loolu mënoon nañ ko yemale Dakar wala fii Tëngéej déedéet parce que dañu bëgg a dem partout dans le monde te noonu la ñuy def dañ koy def ci région yi dañuy woo ñuy dem ba foofu dem di décorer supposons maa ngi ne Touba am na sama sœur bu fa ne tey ji boo soxla woon décoration suba moom mooy dem décorer la ko. fan si Touba la ne. Touba Mbacké. waaw dañuy def foofu lii décoration am na ay bagages et tout foofu. boo bëggoon Pikine aussi ñu décorer la Pikine. comme màggal yi tant yeeg décoration yi gàmmu yi boo ñu woowee sax ñu ñëw sa kër defaral la ba mu baax. si yow rek la des. jërëjëf incha allah jërëjëf. en tout cas ñu ngi lay jaajëfal am nañ mbégte kontaan nañ ci yow trop di gërëm sama yaay tamit ndax saa yu may décorer du nelaw. toog ba guddi. yaay booy day toog ba nga ñëw mu xaar ba ñëw. jërëjëf kontaan nañ ndeysaan jërëjëf Adams merci beaucoup gars yi ñu ngi coupé ayca ba tey dégg ngeen ki nga xamante ni mooy Seydina Omar li mu wax moom mi nga xamante ni secrétaire la ci Rio Events waaye tamit kenn ci sponsor yi ñëw teewal Maya Holding Sécurité ndax nee naa la lépp lu jëm ci wàllu sécurité Maya Holding Sécurité daf cee gën a gaaw ñàkk sécurité ci réew mi jeex na moo tax tey moom it mu bokk ci sponsor ñi ñëw taxaw Rio Events kon dañ lay bàyyi nijaay ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk àdduna ana Mamaya Mamaya moom dafa am daa génn waaw ay ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk àdduna asalaamaaleykum wa rahmatullah ma nga leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp
di kontaan ci invitation bi ngeen invité ci présentation bi ngeen def ni Rio Events di leen ñaanal yàlla liggéey bi ngeen def yàlla jàpp si liggéey bi jëm kanam. nag maa fi nekk Ibrahima Sey laa tudd. maa fi représenté moo Mamaya holding sécurité. nekk Tëngéej ji. bon boobu léegi ñu ngi nekk ñun dañuy yëngu ci problème mu sécurité gardiennage ak comment dirais-je encore. ba ci programme yi am yëpp daal. waaw ñu ngi fi muy cérémonie. officielle lépp lu fi am officiel ak lamb yeeg ñun daal ñu ngi seen ginnaaw lépp lu ngeen xam ne préparé ngeen fa def ko ñu ngi ci ginnaaw Rio Events. di leen ci gërëm di leen sant bu baax. parce que ñu ñett yooyu yëpp lan la ñuy def muy gardiennage sécurité yi ak garde rapproche. yëpp dañ ko ci def ci suñu liggéey. ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax. ñaan yàlla liggéey bi ngeen samp yàlla na ci yàlla jubal ko ci kanam a kanam. jigéen ñu mën góor ngeen. la yàlla jàppale leen. liggéey bi jëm kanam. mais ku soxla woon tey Maya holding sécurité fan lay jaar. bu soxla woon Maya holding sécurité dañuy woote. yëkkatil teel mu gën a waaw. numéro téléphone am mu ngi mooy. waaw numéro service bi 77 waaw numéro service bi 77. 312. 16 54. man sama bas parce que maa ngi moom nooy liggéey. dëgg la sama bas 77 la 562. 93 49. ñaar numéro boo jot la Mamaya mën nga ma jot. ñu ngi fii Tëngéej ba guy gi. Jóob Bukki. waaw foofu la sunu service bi nekk. mais wàllu sécurité bi da ngeen ko yamale Tëngéej kese wala décentralisé ngeen ko fépp. ci àdduna décentralisé fépp fu ñu ko am rek ñu nga fa. waaw muy màggal Touba yi muy gàmmu yi. muy lamb yi. muy football yi. ngénte manifestation yëpp. parce que ñun ba ci soirée yeeg yeneen yu ni mel. lépp ñu ngi ci parce que bi ñu di ko commencé ñu ngi commencé woon HLM ay jàng yu fa amoon ne invité noonu ci la commencé société bi. waaw mais macha allah daal ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. dama leen di remercier bu baax lu tax ma leen di gën di remercier dama gis seen i image ay jigéen nekk ci. te tey ay jigéen tamit ñoo woote ngeen ñëw taxawu leen. mu mel ni tey lu góor mën benn. jigéen war na mën tamit lu ko raw. loolu tamit da leen ciy jaajëfal bu baax a baax ñu bàyyi la. nga lancé waat message bi. après ñu daal di def tàggatoo bu dul jeex parce que le 4 août des na. te chaque jour lépp lu ñuy def ngir visibilité sponsor yi pour ñu mën ci gis seen bopp. ndax li may faral di wax Rio Events boo liggéey ak moom dalay fay ba wis la ba bu ëllëgee yaa koy laaj kañ ngay tuddee lamb kenn ku ci nekk di xëccoo naan maay sa sponsor leader looy tàggatoo ci loolu. waaw maa ngi tàggatoo mooy daal comme ni ma leen ko waxee rek di leen ñaanal yàlla jàppale leen ñëpp ci liggéey bi. ñun ñëpp sax laay wax ñu jàppale ñu ñëpp yàlla jàppale ñu si liñ ci sumb yàlla def ci comme tilaaw kattan daal. man nag ñu ngi comme ni ma la waxee rek ñu ngi fi sécurité bi derrière Rio Events lépp lu ngeen préparé pour ñu ngi seen gannaaw waaw di leen fas yéene garde def seen lépp luy sécurité daal ñu ngi seen gannaaw. mais le 4 bi août. yéen a ngi waaj ndax tamit am na liggéey boo xamante ni. da ngeen ko faa war a def lu jëm ci wàllu sécurité. le 4 août bu soobee yàlla ñu ngi leen comme ni ma la ko wax rek. ñu ngi seen gannaaw. heure bu ngeen paree. on est prêt pour tout. waaw incha allah rabbi. kon de supporter yu mbëri bu yeboon nañ rek nañuy naan seen tampico. en tout cas bu sedd guy jàpp seen jàmbur. waaw te xam ni lépp dinañ ko teg ci yoon. waaw jërëjëf defatiwul. amul problème. yàlla guddal fan yi waral cër yi. ndeysaan sàmm nu sàmm ñëpp. ñu ngeen sumb daal yàlla si yàlla na jëm kanam a kanam. jërëjëf. jërëjëf jërëjëf. Ndiaga nu ngi leen di ziare bu baax a baax. jërëjëf. aja am nañ mbégte léegi dañuy bàyyi ñaari champion yi ñu waxtaan ak ñoom ci waxtaan bu gàtt rek su ko defee ñu door a jublu ci leneen mun nga toog lu leen gën a ñëw rek muy gën a baax ndax saa su ne rek ni ngeen ko bëggee noonu lañ koy defee Boubacar ay ñu bàyyi la nga nuyoog mbokku àdduna. waaw salaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp ñi fi teew di nuyu àdduna comme ni nga ko waxee di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu particulièrement waa Tëngéej di nuyu gox bi ñu nekk waa Dangu. bon da nga may tuuti rek ma remercier ñi nga xamante ne nii ñoo waral lii yëpp muy waa Rio Events. ñëwal. waaw ñoo xamante ne nii comme ni ñu ko waxee ay jigéen ak ay góor yoo xamante ne nii vraiment li ñuy def lu am solo la si dëkkuwaay bi ñu nekk nii. ñëpp xam nañ ne Tëngéej dëkku làmb la te wax dëgg yàlla rafet nañ promoteur donc bu ñu gisee ay jigéen nekk ay jàmbaar ñëw taxaw pour jàppale làmb surtout làmb Tëngéej loolu dañ ciy kontaan lool. di leen ci sant di leen gërëm di leen encourager aussi waaw xam nañ ne làmb lu metti la yombul waaye wax dëgg yàlla ñu ngi leen di encourager bu baax a baax di leen ñaanal yàlla aussi lépp lu ñu sumb rek yàlla suñu borom may leen ci ndam. mais Barham céramique exact mun nga ñu waxal ci lan ngeen di yëngu carrément. waaw Barham céramique comme ni nga ko déggee ku xam ku ne céramique moom di nga wax carreau di nga wax aussi sanitaire waaw
ñu yëngu si njaayum karo di importer ay karo indien karo chinois karo espagnol karo italien bépp xeetu karo rek ñu koy importer di ko indi Sénégal di ko jaay ko muy karo faïence ko muy karo sol ko muy karo façade lépp loo soxla si karo boo ñëwee Barham céramique. am ngeen ay karo aussi décoration. am nañ karo décoration ñu nekk ci waañ yeeg yooyu cuisine yi. waaw lépp am nañ lépp. lépp lu jëm si wàllu karo rek ay baguette sax dañ koy jaay. donc lépp lu jëm si wàllu carrelage rek Barham céramique boo fu ñëwee di nga am satisfaction. mais aussi tamit dañuy daal aussi sanitaire. dañuy jaay ay chaises anglaises ay lavabo. ay sas waaw ay robinet tout céramique daal moom ëmb na lépp. kon daal man bu ma déggee ni nga waxee. képp bâtiment lépp lu jëm ci wàllu décoration Barham céramique loxo ma nga ci. mu ngi noonu. lépp lu jëm ci décoration rek boo contacter Barham céramique incha allah di nga am satisfaction. parce que keroog dama ànd ak maam ñaaw du ma tooñ quoi ñu gis benn karo bi genn wàll gi xoosu maam ñaaw ne ma lii bu ko waa Barham céramique gisoon de yaakaar naa ne karo bii dootul xool parce que dafa am karo yoo xam ne boo ko fompee yàgg koo fomp rek day dañ ñu bëri naan ko karo émail mais ñu gis seeni karo am garantie ba pare day dëgër saa boo ko jëndee da ngay dem ba sët fekk sa sët sax da ko fi fekk mu mel ni lu gën di bees mais loolu lan moo waral lu ni mel waaw non loolu moom qualité la rek ñun moom wax dëgg yàlla qualité la ñuy jaay waaw karo ak lu mu mënti parce que karo dafa bëri ay qualité ay différence de qualité waaw noonu la amee aussi différence de prix kenn ku si nekk tamit ak sa doole fu mu toll rek soo ñëwee façon karo bi nga bëgg dañ la expliquer lépp lu nekk si karo bi soo koy jënd nga jënd ko ci noonu sooy xooy qualité aussi am na qualité yoo xamante ne nii suñ la ko jaayee boo ko xasee ba teg jeex na waaw lu mu yàgg-yàgg du xoosu du def dara parce que gis naa karo loolu di ko xëccoo nee nañ saa boo tegee ci sol bi xam nga boo tegee karo da ngay wut dam di ko tàppe mais bu dee Barham céramique bu la jaay da ngay tàppe ba yegg ba keroog ngay pare amul benn bu ciy damm wala buy def fissure waaw mais waaye Sénégal amal leen jukkal waaye mooy li ma la wax rek mooy qualité bi rek waaw qualité moom moo jiitu si lépp quoi ndeysaan te ñun loolu la ñuy privilégié moo tax à chaque fois dañuy accentuer si loolu mooy li ma la wax sànq rek xam nga jaay moom li si jiitu mooy honnêteté client bi nga xamante ne moom nga séexal bu ñëwee rek waxal ak moom wax bu xam ne wax bu dëggu la parce que karo comme niñ ko xamee boo xasee ba teg xam nga pour à long terme la pour lu yàgg la donc nit ki bu ñëwee jënd si yow karo nga jaay ko loo xamante ne 1 an 2 ans mu commencé changer ëllëg mën na la yàqal lu bari dëgg la comprendre moo tax à chaque fois dañuy insister si di jaay qualité xam nga di si woo nit ñi aussi tamit mais seen base fan la wala yéen a ngi fépp ci àdduna ak tamit seen numéro téléphone pour ñi leen soxla waaw ñun man suma place mu ngi nekk Kounoune cité Awadja Kounoune waaw cité Awadja la nekk mais ñu ngi livrer partout au Sénégal fépp foo xamante ne nii rek kon dafa amaale ay livraison waaw partout au Sénégal mën nañ fa livrer ñi dëkk Diamniadio ñi dëkk Kër Massar waa Yëmbal Guédiawaye déggoo ba Casamance sax Casamance waaw la ilaha illallah dañ fay livrer ay karo waaw loolu moom adresse bi lu problème adresse bi ñu ngi nekk Kounoune cité Awadja numéro bi 77 la 968 88 33 loolu mooy numéro bi ku ñu contacter rek incha allah di nga am satisfaction jërëjëf en tout cas dañ lay jaajëfal dañ lay bàyyi nga tàggatoo ñi nga xamante ni ñoom ngay liggéeyal parce que ñi ngi wàcc yeneen i face to face yeneen i promotion yoo xamante ni juste dañ koy def pour sponsor yi gën cee gis seen bopp parce que Rio Events objectif am mooy bépp sponsoram bu ñëw wóolu ko pour visibilité nee naa la daf lay fay ba pare daal di lay wis te loolu lépp li koy waral mooy le 4 août bi nga xamante ne mooy am fële ca Tëngéej stade Ngalandou Diouf te yaakaar naa ni lu juba jeexul jubu sa te ni ngeen ñëwee nii am naa yaakaar buñ liggéey ak yéen ba pare chaque jour yéenay woote di laaj Rio Events kañ ngeen di tëggaat ndax moom dafa mën a jox nit ak xam daal incha allah waaw non Rio Events moom lu mënti am moom ñun dañ ciy jàpp parce que suñu mbiru bopp la waaw te sincèrement bon ñu ngi doog a commencé liggéey mais gëm nañ ne liggéey bi dinañ ci gis suñu bopp bu baax parce que xam nañ ñi seex structure bi xam nañ ne duñu ay caaxaankat xam nañ ne lépp luñ dugg bon dañ ciy dem ba mu jeex takk moo tax xel mu dal la ñuy am suñuy ñëw si ñoom xam nañ ne lépp lu sponsor bi soxla si visibilité ñoom dinañ ko def loolu moom suñu xel dal na si moo tax amuñu si benn sikki saak bon de passage ñu ngi leen di remercier bu baax di ko leen encouragé comme ni ma ko waxee sànq di woo waa Sénégal yëpp ci ñu ñëw ñu liggéey Barham céramique ni ñuy jaayee karo noonu lañ amee aussi ay carreleur
waaw lañ lay jaay karo ba pare boole la karaleur mu karalal la voilà donc ñu nekk ay ndaw nag si toogu di yoo ko door di ñaan yàlla lépp loo xamante ne nii ñu ngi koy wut rek yàlla suñu borom defal lu suñu ndam jërëjëf di ñaanal aussi duma si taay waa Rio Events di leen ñaanal bu baax a baax waaw di leen wax ne lii nag c'est la première fois rek mais incha allahu rabbi gëm nañ ne liggéey bi dina gën a yaatu te yeneen combat yi di ñëw soobee yàlla dinañ ci dugal suñu loxo waaw mbëri aussi tamit lu ñu mën si jàppale leen dinañ leen jàppale jërëjëf si kàttanu yàlla ñu ngi nuyuwaat ñëpp di jégalu bu baax si kàddu yi di remercier ñëpp jërëjëf mi ngi noonu Barham céramique lépp lu jëm ci wàllu koro moom moo ci yëngu ayca dañu doo fay sën waaye kii ñu jàkkaar loolu mbokk yi c'est un grand champion kenn dootu leen ko présenté kii mooy l'enfant série de Pikine l'enfant série de Guinaw Rail l'homme des grands événements le phénomène de la lutte traditionnelle le penseur kii mee kaaw kii laay faral di wooyee borom ñetti génération yi ngir maa ngi rappelé bi muy doo dugg ci làmb taxul mu yàgg ñu bëri yaakaar nañ ni dafa yàgg trop ci làmb bi mu ñëwee ci làmb dafa teel a wane boppam ñu bëri teel koo xam mu am écurie yu jaar ay écurie yu mag yàgg dalanteeg ay champion tey nag muy làmb di dox ba boole ko rakkam muy Karbala moo tax damay bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi nuyoog mbokki àdduna te xam ni fans yeeg soppe yi namm nañ ko ndax moom mooy borom wax tuuti jëf lu bëri Nguer maa lay nuyu di la ziar. waaw asalaamaaleykum ñu ngi lay fay bu baax auzu billaahi mina sheytaani rajim ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur maa ngi commencé di nuyu suma gaayan bi ma àndal Balla Karfa ak Ousou Bane du nuyoo waa Rio Events du nuyu waa Mamaya Holding du nuyu aussi waa Adams décoration yéen tamit di leen jaajëfal yéen journalistes yi du nuyu suma adversaire di ko jox wàccu waayam affaire yi moom mooy li may wax rek ñi mu àndal ak ñi muy àndal ak ñi ma àndal jarul coow di bëri wax ji du ñooñu man ak moom la te yaakaar naa ne bu dee cër jox naa ko te bu dee cër jox na ma ko. dëgg la tey bu doon tàngal wala yëngal rek sama mafia bi laay gàddu indi ko fii te bu ma ñëwee kenn du yëngatu. kon amul sens ñu ñëw fii ay grillé di am wala ay détail di am wala di ay wax du am te yaakaar naa ne ñeme fi ma jëm moo tax ma ànd ak ñaari personnes seul te bu doon yàgg naa fee ñëw te man kese laa fi àndal. yaakaar naa ne bii mooy 3e combat ma ko fiy jël. dëgg la kon man ay wax yëngalu ma nit ki nag bu fekkee da nga ñëw ak cër nañ la delloo cër bi. parce que gaynde gu tëdd kenn du ko yëngal mooy li ma wax rek suma adversaire jàmbaar la jox naa ko cër trop moo tax ma jël ko mais nag su ma ko jëlee mooy man dama war a wone un bon exemple. won ko samay raq won ko suma adversaire. surtout loolu. tey su ma neexoon koñ bi fii laa la wax cat ba cat kenn du yëngu damay koy yëngal ba mu yëngatu. man dépassé naa loolu ci làmb. kon su ma ñëwee joxee cër rek nañ ma ko delloo. may profité tamit du nuyu. ménagère maam ñaaw nga xamante ne l'homme fatigable laa koy wax. tey coono bi muy daj yëpp mën naa ne waa Tëngéej ñoo ci ëpp mais nag da koy daj ci mbër yëpp. parce que bi combat bi taxawee ba léegi amul benn noflaay chaque jour day woote mbër nangam man ku ma xam-xam ci làmb xam ne bu sama combat taxawee ba mu fukki sama combat fulla ak fayda laay def damay ñëw heure damay joxe heure. dëgg la liñ ma jox ci ay responsable dama koy gàddu ba mu mat sëkk. noonu la demee nag. maa ngi nuyu tamit Youssou sam benn gaan maa ngi koy siyaar bu baax a baax. jërëjëf en tout cas li nga wax nekk na lu am solo ndax tey yàgg ngaa bëre stade bi miin nga ko trop mbër dëkk na fu nekk nga fekk si ko bëri ko parce que làmb fair play la làmb da ngay fekki rek wala ñu fekk si la loolu tamit ñiy ànd ak mbër yi nañ ci gën a bàyyi xel tey du signature contrat dañ leen a indi pour présenter leen sponsor yi nga xamante ni dañoo yëkkati seen produit dugal ko ci biir làmb ji pour yaakaar ci yéen visibilité te visibilité image la ak communication ñu yaakaar ko ci Karbala yaakaar ko ci Nguer parce que bokk nga ci mbëri dàkk communicant lu jëm ci wàllu làmb xaw ma xam nga ko wala xamoo ko mais message bi nga lancé tamit am na solo mais wàccaay bi fan la toll parce que man bi ma duggee entrée Tëngéej bi Karbala ñii sax gars yi commencé nañ feete seen victoire quoi ma ne mais ñii dañuy gént wala mais dañ def attention mais Nguer bi ngi wàcc te pare na. waaw xam nga li gën a neex si àdduna mooy sooy bëree wala booy wàcc nga wàcc jàmbaar. 5 ans 1 an 2 ans ba fii ñu toog boo duggee ci YouTube bi aw ma làmb ju yomb. dëgg la su ma doon def lu yomb bu ma demee Europe laay toog Europe daw. Moodu ji. soxlawu ma lu yomb suma live parce que man musuma dund lu yomb sama live. la ilaha illallah. Karbala jàmbaar la léegi nii bi may ñëw rek maa ngi seetaan ci Bantamba dama xool ma bëgg. waaw mu joxe. damaa bëgg nag jour làmb ja loolu muy joxe mu taxaw joxe ko ak sama diggante ma ak moom parce que xam naa ne du daw
te du arrière un pas. te ku xam Nguer xam ne Nguer du arrière un pas. kon làmb ji li may ñaan rek mooy. waa Tëngéej comme ñoo may dalal nañ sangu civilisé ba set. ma ne dinaa ñaax sumay supporters ñu sangu civilisé ba set. mbir mi du ñoom man ak Karbala la. te xam naa ne ki may jëflanteel jàmbaar la te xam naa ne arbitre bu ne far. kuy dina takkar naase. bu xeex dina am bëri dina am. parce que xam naa ne ki may jàkkaar lool jàmbaar la. te ku xam ne Nguer ku xam Nguer dëgg. Nguer xam ne jàmbaar la. dëgg la kon combat yaakaar naa ne combat buy gaaw lay doon ci kattanu yàlla. yàlla nañu yàlla may ndaw ci kawam. xëy la mais su ma déggee ni nga waxee bàyyi nga xel xale bi te sax xëy na jaadu na ndax image boobu nga wax su ma juul moo fëgala bu ngor la. xale bi day bëri ba bis bi di dellusi. te du sonn est-ce que loolu bàyyi nga ci xel. waaw ñun moom mooy li may wax rek moom dañ jàpp ne dama ñëw pour maye sens. dama ñëw pour jëflante ak moom. gars yi dañoo jàpp da ngaa jël combat pour dépasse. non dépassé nañ foofu parce que ñi ngi sant yàlla bu baax yàlla ak ñuy suturaal. ndeysaan ñi ngi sant yàlla bu baax tàllaluñ kenn loxo te kenn duñu gis ba ñu ay ndeysaan. te ñi ngi bëgg a yàgg si làmb mooy li ma wax rek ñun dañu nekk suñu ruq di jëf lu bari di wax lu tuuti noonu la ñu yàlla bindee parce que ci peggu Tyson ñu ngi koy nuyu waale fa lañ yaroo. ñun wax mënewuñ ko wax ci moom jarul muy wax bu wax jotee dañuy wax mais bu jëf jotee aussi dañuy jëf. parce que ki may bëreel moo toll noonu jàmbaar la. moo tax ma am sañ-sañu ak ngoru jël ko ba combat ko dégg xam ne lamb laa jël. lamb ji bu ko fonkee benn rek fonk naa ko fukk. waaw. xëy la en tout cas yëf yi daa tàmbalee neex te signature contrat bi ñëwagul en tout cas dañ lay jaajëfal. dañuy ñëw ci Karbala mais balaa may ñëw ci moom da ngay résumé tuuti ci sponsor yi. après si la ñuy ñëw ci yow tàggatu parce que boo xoolee Tampico. bokk na ci boisson yi ëpp énergie te amul gaz. mag da koy naan xale da koy naan bu la neexee naan ko bëccëg bu la neexee naan ko guddi. Adams tamit mi ngi fi lépp lu jëm ci wàllu décoration. kii def ci yëngu. yéen tamit bëgg nañ ngeen communiquer Kandji production borom ETDR. xam naa bëri ngay terrain yi moom faaw nga dem. waaw kooku Kandji daal la si tabaxal. waaw kooku c'est un frère. ndeysaan. waaw kooku c'est un frère. moom dañ koy ñaanal yàlla parce que man moom dund nañ loo xamante ne moom xam na man xam naa yàlla mi ñu ñetteel xam na. moom dañ koy bàyyi ak yàlla rek lu mu mën ren bu déwénee mu mën lu ko raw. waaw coupé xaaral ma xool jéggil ndànk rek. mu commencé waat loolu waaw. waaw demal c'est bon waaw Kandji moom c'est un frère maa ngi moom yàgg na du démb la du tey. fekk na ma fu kenn nekkul man moom yàlla moom xam na man xam naa. dama koy ñaan yàlla rek lu mu mën ren bu ko déwénee mu mën ko man c'est-à-dire dafa am loo xam ne mënewuma ko te moom xam na loolu ci man. waaw. waa Rio Events aussi ñu ngi leen di jaajëfal. Adams aussi ñëpp dégg nañ li mu wax. waaw moom mooy traiteur bu baax bi. Tampico aussi. ñëpp xam nañ ne mooy jus bu baax bi. waaw Tampico moom mooy suñu jus. aca Maya tamit holding sécurité mam Maya moo ko moom. waaw Maya dañ koy encourager parce que lii dañ koy ab geste bu naaj bu ñuy saluer la. parce que nekk lutteur tey nekk ñun ñii di wax yëpp ñun mbëri si ëpp ma ci man mii di wax ak yow sax. ci affaire sécurité laay yëngatu. sécurité professionnel la maa ngi suma carte maa ngi suma lépp dama def formation. li mu def nii c'est très important dañ ko ci encourager parce que c'est un frère li mu def lu nice la dañ koy saluer. dañuy ñaan rek lépp loo xamante ne bëgg na ko yàlla na ci am lu kawe njottam. waaw foofu laa yem ci loolu. Barham Céramique moom lépp lu jëm ci wàllu karo. moom it lay jaay sponsor la ci seen journée tamit. waaw xam nga tey jeune bu nekk ci àdduna di ñafee. ku ci nekk li ñu di wax rek mooy bitigu naar boo fekk mbaggu naar boo fekk. magasin moo nekk ci xol bi. ku ci nekk li ngay yëngatu yaa ko xam yàlla na suñu borom eggale fi nga bëgg a egg. jërëjëf ok kontaan nañ ci jaajëf ñu ngi lay jaajëf. ayca ba tey mbokk yi yaakaar naa ni dégg ngeen li nga xamante ni champion bu mag bi wax na ko muy Nguer di champion di ndaanaan bokk ci mbër yi gën a yaru nag ci làmb parce que du yàq bis waaye ki ngeen jàkkaar lool moom mooy Karbala bi mu ñëwee ci làmb yàggul mais marqué na empreinte am ba làmb ñëpp di ko bàyyi xel Karbala mi mooy bàyyeekoo Tëngéej mooy bàyyeekoo Rufisque ma koy faral di wax l'enfant série de Tëngéej l'homme des grands événements le phénomène de la lutte traditionnelle le penseur qui met KO borom 8900 kele yi parce que teggi lay bëree saa yoo jàppee tànk mu dóor la tànk jargandog yow nga wër ko ndomba mu pivoté la te loolu champion moom moo koy def mu bëree stade Ngalandou Diouf ñu dem ba ne kii xajatu fi il faut ñu yóbbu ko arène nationale mu dem fa di ko duy ba mu fees
di wane boppam wane ay preuve ba tey làmb boole kook magam muy Nguer yaakaar naa ni combat bi bokk na ci combat yi nga xamante ni combat bu koy lancé waat la lu jëm ci wàllu làmb déclenchement la wala du làmb déclenchement ndax Nguer nee na du ko may dara ndax du fii du yoonu benn xale te Nguer mii ma gis tëddul di nelaw mi ngi entraîné te mi ngi koy teg ci yoon Karbala maa ngi lay nuyu di la ziar nga nuyu mbokk àdduna nuyu mbokk internet bi am na loo tegoon fii sànq rek di ma wax la xaw ma orange. salaamaaleykum asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum Tëngéej asalaamaaleykum àdduna gannaaw ba mu sant yàlla julli si yonante bi di sant sama ñaari waajur maa ngi ñaanal Baye Amsata Fall suñu papa suñu maam suñu kilifa yàlla na ko fi saa borom gën a bàyyi wéral ay cëram bu baax a baax a baax di sant sama yaay di ko nuyu bu baax a baax ak waa jàmm gën ñëpp sama rakk yi ñoom Maguette Awa Khady Samba xam nga di nuyu sama papa di ko jaajëfal di ko sant bu baax di nuyu waa kër ga yëpp di nuyu waa Mérina Thiawlène Colobane Këri Kaw Arafat Jaloore Mengo xam nga di nuyu ñëpp dàngu xam nga di nuyu Tëngéej bi yëpp daal bàyyi ma fenn coxo Baye Faale di nuyu waa Jokkul xam nga waa Jokkul Njaayeen Njuureen xam nga di bëggee waa Kamba xam nga di bëggee ñëpp daal di jox gaay yëpp rendez-vous aussi tamit le 4 le 3 août incha allah cantu Papa Yade mooy ñaanam yi muy le 3 août incha allah fii lay amee si coxo di si woo Tëngéej ji yëpp di fi woo àdduna di si woo waa Tampico bi muy Katrina di ko si woo mu ñëw jàppale gars yi mu le 3 bi la di si woo Kanji ETDR xam nga di si woo aussi tamit Adams Events di leen si woo ñoo ñëpp incha allah ñu ñëw jàpp si xam nga ay ñoom papi ñooy jàmbaar yi ñoo si di si daw di si di non loolu force la fii si la bokk waa holding sécurité si la bokk mooy suñu grand si ñu lépp incha allah ñu ngi leen di woo bu baax a baax si le 3 bi ñu xëy la 4 incha allah break suñu grand ñu koy wax Nguer war koo baxal naan ko incha allah si kàttan yàlla maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu assistance bi yëpp amoon doo fashion aussi tamit ñu ngi koy nuyu di nuyu aussi waa réew events bi yëpp bàyyi ñu kenn di jël nuyoo bu teg suñu yaay Ayta Diagne teg ko suñu bopp bu baax a baax di ko ñaanal jàmm xam nga di ko ñaanal yàlla na kaala gi ràpp ak jàmm si barke Seydina Mohamed amiin waay di nuyu aussi tamit maam ñaaw siis di woo xam nga rek na su voyage di leen woo bu baax a baax di woo aussi tamit muy Sococim dafa war a ñëw lii kenn waru ko si woo sax parce que sa dëkk la sa base la xam nga ay jeunes xam nga ñu ngi koy waxee ay daam yu am jom yor seen liggéey mënoon ko téye xam nga ne dañuy jàpp si développement liggéeyu Tëngéej pour mu jëm kanam kon ñoom nag waruñu xaar sax ñu leen di woo Sococim dañu war a ñëw jàpp si bu baax parce que doomu dëkk bi moo siy bëree ay doomu dëkk bi rek ñoo siy bëree 10 combat 20 mbër la boo xoolee 8 mbër yi wala 10 mbër yi yëpp Tëngéej lañ dëkk dëgg la kon ñoom dañu war a jàppale soutenir nu ñëw ci sponsor bi ñëw sponsoriser lamb ji Valda aussi tamit ñu ngi leen di woo bu baax a baax ñu ñëw jàpp si affaire yi xam nga sponsoriser gars yi il est temps quoi gars yi jàpp si affaire yi lamb Tëngéej jëm si kam war nañ mën nañ war a mën a tëgg bay tëgg ay doomu dàngu di leen andi fii si stade parce que boo demee Pikine kan moo fa ne di tëggal gars yi bari na nga dem Géejawaay Abdou Aziz Ndiaye moo fa ne Alburax di ba buy bëree day tëggal waa ñu koy waxee waa Géejawaay ba pare utal leen ay adversaire nga dem Parcelles Mansour Ba ñoo fa ne di jàppale jeune Parcelles di leen tëggal ñii nag ñu ay jigéen bàyyi seen lépp doon ay jàmbar ay femme battante mënoon def leneen ci seen xaalis xam nga ñu ñëw bëgg a jàpp si làmbu Tëngéej pour suqale gars yi il est temps na gars yi ñëw jàpp si di si woo monsieur le maire bu baax a baax moom la gars yi tuddee drapeau bi grand combat bi di ko woo nag di ko sas 15 bologu ticket monsieur le maire stade bii dañ ko war a duy ba mu fees man leer na ma ne 30 bolog bu ñëwee gars yi dinañ ko jënd ñoom nañ ñu ko jëndal rek gars yi dinañ feesal stade bi de Samoura yaa ngi ñëw Baye Fall yaa ngi ñëw waa Pinal ñu ngi ñëw gangu ñoom Cheikh ñoom Malien xam nga gars yi yëpp ñu ngi ñëw di waaj Samoura yu ndaw yi ñëpp a ngi waaj combat bi suñu bakkee lañ ko teg de bëgg nañ ko fonk nañ ko te gis naa sama adversaire moom bëgg na combat bi bu baax a baax parce que moom champion la sànq mi ngi wax si ay biir waxam sax ne cadre respect yooyu ñun dañ la respecté naw loola parce que borom baax nga jàmbaar nga kon cër bi nga bëgg noonu di nga ko am quoi mais fii lay yam quoi bu arbitre ne pépp comme ni nga ko waxee non dina yëngu dina neex di la yóbbante leen rek naajum démb mon tawal fóotum tay bi fóotum tay la te yow naajum démb nga ay olof la de xeer ba ca digg jéej non faalewul taw da koo miin Garba ngay wax doomu dëkk bi incha allah ñu lay dalal jàmm bu baax a baax en tout cas li nga wax am na solo mooy tamit li Nguer wax mais fi may ñëwee tuuti ci Nguer mooy mu nekk koo xamante ni su ko neexoon
mu ne du ñëw fii bëre su ko neexoon mu ne du bëre ak yow lan nga koy ñaax ko tamit waa Tëngéej ñu xam ni kii ñëw fekk si la dañ ko war a yëkkati may ko tamit jàmm ñu xam ne làmb fair play la parce que nit boo ko yeewalee dara rek bu la ci fekk see rek dara mun naa xew ngir bu ëllëgee keneen koo leen soxla mu ñëw biir Tëngéej di bëri si dafa yomb parce que Nguer yàgg naa dem ci région yeeg département yi di fa bëree mais bu dee yow Karbala kese non mun ngaa dem sax biir kër Nguer bu bëree Nguer mun na ñëw sa biir kër message boobu tamit bëgg naa nga jàlle ko pour say supporters yi dëkk Tëngéej xam ne Nguer Tëngéej la dëkk waaw loolu am na solo bu baax a baax te moom sax incha allah loolu amul bu mu am sax xel ñaar booy yëpp dinañ leen canaliser parce que ñu ñoo dalal quoi ñu ñoo recevoir te dañ bëgg a jël image yu Tëngéej mu rafet quoi kon ñun li may woo si booy yëpp muy samouraay muy képp kuy bëggee tak Karbala ak képp kuy bëggee Nguer rek ak foo mënti ne na nga ñëw sañsee lu rafet xam nga dem yéeg loos ñi mën a yéeg tribune supporter yéeg ñu ñëw Nguer tuus lu neex moo ñëw tuus lu neex ba neex a xeex xam nga ñu bëre si fulla bëre si fayda xeex bëre comme ni mu ko bëggee incha allah parce que mbir mi maag moom la si diggi géew bi supporter yi garaaw mën nañ nekk sa kaw mën naa dégg au Karbala bi rek ma war a sutee ko te soow te joobi joow def yow xam nga oo ñoom maam te fii ñoom maam dañ ma gën a jege gars yi daal di ñëw dañuy si peeku géej rek ñëw nii mais yow kañ nga mujjoon a gis Nguer kañ nga ko mujjoon a gis seen présentation bu njëkk bi non si diggante bi gisante waat nañ si diggante bi gisante ngeen waaw gisante waat yéen a ngi door a gisante waat amul changement boo gis ci moom non jàmbaar la ndaanaan la man nu mu gën a rëy mu gën ma arrangé sax na gën a rëy gën a punkal Nguer doolil waaye loo dolli doyul man bi Nguer du gisee da xam ne mu ko woon ma ne lu mu dolli doyul après laa ko ni xam ni Nguer la ma ne bu seddee rek si moom la jërëjëf day tàng tey neex insha allah si kàttanu yàlla am na solo waaw ayca léegi dañuy ñëw ci Omar su ko defee ñu door a tëj waaw naa woote wala ñëwal voilà tey ji Karbala ñaa ngi si tey ji mën a dem arène nationale tey ji à domicile ngay bëree est-ce que yaa ngi xalaat maanaam convoi bi la topp mbooloo bi la topp waay instant bi man affaire bi dafa maa mujjee sax dépassé parce que làmb ji Tëngéej ñoo ko bëgg man doomu Tëngéej laa dama daan génn ay 15-20 car yóbbu jubale arène nationale arène nationale day musu si man bu seenee samuraay di ñëw day céepatu parce que xam na dama koy yen saakamtuma nga xam ne fii gars yi dañuy dox dem man sax mën naa dox dem ànd ak ñoom du ma yéeg si oto kon maa ngi si woo ñëpp rek di si woo àdduna ñu ñëw xam nga soutenir ma jàppale xam ne seen dooma am combat moo soxla di si woo monsieur le maire aussi tamit di ko si woo bu baax a baax honorable député monsieur le maire Omar Ciss ñu ngi koy woo bu baax a baax si combat bi di si woo aussi tamit Daz aussi ñu ngi koy woo si combat bi bu baax a baax di ko teg si loxo gaynde Daz mooy kii Iba Ndiaye Sall ñu ngi koy woo bu baax di ko teg si loxo gaynde bu baax a baax di woo aussi tamit sama papa Pape Malick sama papa Pape Madické di ko teg si loxo sama papa Serigne Gueye mu jàpp si combat bu baax a baax ñun ay bologu ticket rek lañ soxla parce que arène bi fii Tëngéej dañ ko war a feesal gars yi yëngal si kaw mu yëngal si suuf président Lamine Diop le lion de Rufisque jàmbaari góor kooku suñu moom xam na ni mu demee moom du ngaaka doon na bëre ay bologu ticket rek lañ la sas incha allah. ancien waaru. non ba léegi da koy yëngal de ñaambay aussi tamit borom solo étude ñu ngi koy woo bu baax a baax si combat bi ñu ngi ko si woo bu baax di ko teg si loxo Ousin Dramé aussi tamit xam nga maire El Hadji Ibrahima Sall ñu ngi koy woo si combat bi di ko teg si loxo Soxna Khadija incha allah pour mu jàpp si bologu ticket yi xam nga Père Doudou Diallo aussi tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax borom SOS di si woo aussi tamit Paco Boy l'international bi ñu ngi lay sas ay bologu ticket bu baax a baax nga ñëw jàpp si combat bi am le pro doomu Thiawlène doomu Tëngéej suñu grand bu baax a baax day jàpp suñu làmb am 2 bologu ticket rek lañ la sas incha allah Pape Ousmane Sakho sama pro bi sama rak sama lépp aussi tamit ñu ngi lay woo bu baax a baax si combat bi ñëw jàpp si parce que combat bi combat capital la gars yëpp dañuy dem maire ak paa yëpp dañuy dem xale yu ndaw waxaale mu ko Papa Ndong di Ramos sama grand sama frère sama lépp sama pro maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi mu ñëw jàpp si bologu ticket yi bu baax a baax di si woo aussi tamit mafia bi waa Pinal di ko teg si loxo Cheikh Amar malien dof bi moom dafa may bëgg a rayaax yi entraînement maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm ñoom papa yeneen signature am tey da ngeen ñëw présenté rek ñii ñoo jàpp si avance yi ñii ñoo jàpp si combat bi di ko teg si loxo xam nga papa aar moo ñu
moo ñu yégal si otom andi ñu fii aussi tamit ñu ngi koy sant Moussa Diop aussi tamit ñu ngi koy sant moo andi otom ñoom góor gi Diop góor gi si xam nga paay bu xam nga gaa yëpp daal maa leen di woo bu baax a baax ay Pate Diop aussi tamit rakam ñu ngi koy woo si combat bi bu baax a baax di woo waa diaspora bi aussi tamit combat bi seen combat diaspora la ñu ngi woo gaa yi ñu jàpp si ticket yi François Badji doomu ndey yu Ndoumar ñu ngi koy woo bu baax a baax xaaf di Khalifa Mbuub ñu ngi koy woo si combat bi bu baax a baax Pape Malick Sow pël bi yow doo ngaaga xam nga ni mu demee Dabi Seck ñu ngi lay woo si combat bi bu baax a baax bàyyi ñu la Mbaye Cissé Faye ñu ngi koy woo si combat bi bu baax mu ñëw jàpp si aussi tamit Maam Laay bu cëw leen ñu ngi lay woo si combat bi Ousmane Diop sama xarit sama rakk borom Espagne ñu ngi lay woo si combat bi bu baax Suko Diagne ñu ngi lay woo si combat bi Rara borom Espagne ñu ngi lay woo si combat bi ñu ngi lay woo si combat bi waa Thiaray waa Ndiireen ñu ngi leen woo sama père moo jenn jërëjëf Karbala maa ngi koy woo si combat bi père Iran maa ngi lay woo si combat bi père Baye Ndiir maa ngi lay woo si combat bi Momar Ndiir maa ngi lay woo si combat bi maam Cabandong waa Mbaaw sama maam maa ngi lay woo père Onge Cissé maa ngay woo di woo aussi tamit Mamadou rak doomam père Lamine Cissé maa ngi lay woo si combat bi Pape Moussa Cissé maa ngi lay woo si combat bi Papa Diop maa ngi lay woo Papa Oussou Cissé tata Mami Cissé moo ma yar sama tata la maa ngi lay woo si combat bi borom Espagne Papa Amadou Cissé maa ngi lay woo Omar Cissé ma Diagne moo nami moom frère sama doom nday Youssou Ndour ku ñuy jàppale la saa su ne si lépp ñu ngi lay woo si combat bu baax a baax nga gën a ñëw si bologu ticket jërëjëf Karbala président iti ñu ngi lay woo xam nga di woo mafia yëpp mafia 12-13 maa ngi lay woo mafia ufli bi maa ngi lay woo mafia Pinal maa ngi lay woo mafia deux roues yi arrêt Jakarta PMI bi maa ngi lay woo di ko teg si loxo Papi Tanor ñu koy wax ordinateur mu rassemblé gars arrêt Jakarta rond point bi arrêt Jakarta poste courant arrêt Jakarta Thiawlène arrêt Jakarta Thiawlène bi ñu ngi lay wax arrêt Jakarta dangu bi aussi tamit ñu ngi leen woo bu baax a baax waa Mbacke Fall Baye Fall yi Samouraay yi kullu Baye Fall maa ngi lay woo si combat bi Grand Mbaaw aussi tamit mafia Babylone maa ngi leen woo jërëjëf Thiat Papa Yada aussi tamit ñu ngi leen woo bu baax a baax di woo Kanji production borom établissement Touba Dar Rahman moo ci mën foofu ñu ngi lay woo bu baax si bologu ticket yi bu baax a baax nga jàpp si di ko teg si loxo xam nga Xaadim Anta Seck ndaamali ak sama tooma Karbala di ko ñaanal ndam bu baax a baax sama grand Kéba Kanté l'homme social nit ku baax ñu ngi lay woo si combat bu baax a baax surtout borom nay dëgër bi maa ngi lay woo si combat bu baax si di la woo si bologu ticket yi maître Aline Mar aussi tamit ñu ngi lay woo si combat bi monsieur le maire Kassé ñu ngi lay woo si combat bi Kiriko ñu ngi lay woo si combat père Edmond merci beaucoup Tara docteur Nafissatou Diouf ñu ngi lay woo Sego Ndoye ñu ngi lay woo Fanta Ndoye ñu ngi lay woo bu baax a baax combat face to face yaa ngi suñu kanam day gën a yaatu doomu nday esprit ñu ngi lay woo si combat di sant ñëpp di gërëm ñi ñoo war a jàpp si làmb ji fii laa ko teg de da ngaa gis ngeen rek commencé di wool fii laa ko teg man na gars yi amay ticket rek man garaawul am na solo ngeer du doon kaa quoi aja jërëjëf mi ngi noonu Karbala la xoolal tey dañ leen a indi pour présenter leen